waa di ziar bu baax xam nga mënuma fi wax lu fi ay nit waxoon dañuy jaale rek wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un borom xam-xam la woon ku amoon njariñ ci nit ñi ku toppoon yoon wi nga xam ne nii moom la ko Serigne Touba bàyyi woon Serigne Saliou bàyyi ko liggéey jaamu yàlla jàpp njàmbaram digle lu baax toppatoo ay mbokkam loolu rek laa xam ci moom ndax sama wëla la woon bu baax a baax sama Serigne la woon sama kilifa woon sama mbokk la. waaw xam nga wax naa la ko borom xam-xam la woon ku jàpp njàmbur la woon ku mën a dimbale la ku amoon njariñ ci nit ñi la ku amoon njariñ ci ñeneen ñoo xam ne nii du ñuy murit sax te ku daan sagal yoon wi la ndax bu mosaan a wax rek ñu gis yoon te kenn mosu koo yeb ci dara man xam naa ci dara ndax bi muy defar jumaa ji wax dëgg yàlla lu ci bari daanaa fa dem ñu nekk fa ak këram gi tamit moom mosaan a ñëw dem ci tee kon ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla teg ko ci wetu Serigne Touba mu teg ko ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gisandoo ñun ñëpp kanamu yàlla ga jërëjëf incha allah. moo tax seen diggante ak sëñ Moustapha ak kàddu yi seer yi nga xam ni da nga ko def diggante ak sëñ Moustapha. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu di ziare mbokk jullit yi ziare mbokk umma islam bi ñu ànd ak suñu xalifa ku ne xam nañu diggante Serigne Saliou ak suñu Abdoulaye Fall Serigne Saliou mooy nit ki njëkk a jox suñu laay mooy nit njëkk a dëkk janatu ci ndigalu Serigne Saliou Mbacke loolu di kóllëre Serigne Saliou daal ñu daan gane ci Serigne Abdoulaye Fall seen jaaram ba am ay Saliou yoo xam ne Serigne Saliou moo ko jël tuddee ko boobu tuddee ko Serigne Saliou loolu di woy ba Serigne Cheikh bi xalifa Cheikh Mouhamed Abdoulaye Fall keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na Serigne Abdoulaye Fall wàcc Serigne Saliou Moustapha Saliou moo fa jiitu moo ñëw ni man maa ñàkk yéen ñàkkul leen ndax man ak Serigne Mouhamed Abdoulaye Fall ñoo bokk waajur ku ne xam na diggante Serigne Cheikh ak Serigne Abdoulaye Fall ak Serigne Moustapha Saliou bari na ci weeru koor yi bu mu daan dem ba ci fan yu mujj yi Serigne Moustapha Saliou da ko daan wóolu si biir tëjoog moom muy sikar ba 3 heures de matin ànd ak Baye Fall yi kon muy kóllëre koo xam ne lu yàgg la lu ñuy sàmm di sàmm ndona li moo yëre korité bi nga xam ne mu la daan jullee moom Serigne Moustapha Saliou moo ko daan jox Serigne Cheikh Bintou Fall kon li na yella tey ñu ñëw ànd ak saafo njaboot gi xam ne tey ñun ñëpp ñoon ñàkk rawatina njabootu Cheikh Mouhamed Abdoulaye Fall jërëjëf. nga jàll ci suñu Sénégal yëpp jàll suñu islam bi isaare suñu Seexum suñu Saliou isaare njabootu suñu Tuubaa yëpp njabootu Maam Sénégal yëpp sama kàddu suñu Seex Abdou Fall mi laa ko jox li mu wax noonu rek demee suñu Moustapha Saliou tey koo xam ne mën nañu wax tey jii xam-xam moo daanu xam-xam moo sëngeem xam-xam waxuma yoonu mu waaye xam-xam moo sëngeem dafa nekkoon koo xam ne bibliothèque la woon boo xam ne dund na jamonoom ba dem te lu néew lañ xam ci moom lu toll ne baaraam si lañ xam ci moom xam-xam tey moo sëngeem xam-xam moo sëngeem waaye murid saadix nag murid saadix it moo dem murid saadix la axan ñun ñii jaar nañ ñun foo xam ne ci wàllu baatin du ñu naatable te duñ ko ci rajo duñ ko ci télé waaye nit ku diiñ comme personnalité ku xam Sëñ Tuubaa ku xam doyoo Sëñ Tuubaa ku diiñ ku bëgg Sëñ Tuubaa moom moo dem tey ñu ngi koy jaale ñëpp di ko jaale njabootam Serigne Abdoulaye bi nekk xalifa Serigne Moustapha Saliou waaw mi ngi xam si Moustapha Saliou ak boole ay rakam ak soxna yeeg suñu bàjjen yi ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh jërëjëf monsieur le maire Talla Sylla di taalibe Serigne Touba buñ ne tey la màggal gi mooy doxee kees ba Touba di woon kenn ci Serigne Moustapha ñu bëggoon a xam rek sa digg ak sëñ Moustapha ak yoon bi waaw diggante boobu de mi ngi tàmbali ci jamono ji nga xam ne fin 99 Serigne Saliou Mbacké yàlla na suñu borom yokku leeram mi ngi ma dalaloon fii ci Touba ci kanamu njaboot gi yëpp am lu ma doon ñaanal booba la diggante bi tàmbali mësta dog nag ndax dafa am lu nekkoon ci ñun mu neex ko mu am lu nekkoon ci ñoom moom mu neex ñu mooy dëggu sëñ Moustapha Sall ku ko xam ko ci dëggu xam ko ci jom xam ko ci fulla ak fayda xam ko ci kennal Serigne Touba nga xam ne foo ko fekk noo ko fekkee doo gis lu dul Serigne Touba suñ borom moo dogal nu bokk ay wëllëre bokk na ca ñooñu Baba Diaw waa këram ñëw na fi léegi man maa leen andi woon bokk na ci it koo xam ne mbokkam la di lépp ci moom di Serigne Saliou Touré moom itam ñu koy ñaanal
suñu borom yokku leeram loola it boole noonu ndax man Thiès laa dëkk te ñëpp xam nañu ne ñeent fukki at Serigne Saliou Touré nekk na ko ak Serigne Saliou Touré nekk na ko ci Thiès nekkal fa Serigne Touba bëri na daal loo xam ne ñun dañ koy dugg ci Serigne bi te di jële misaal bi ci moom bi ma koy mujj a gis nag mooy bi xew-xewu soxna waalo bi amee ñu am fii ci tànt ba jataay bu yaatu dëgg la mu ñaanal nu koy fàttalikoo di ñaan daal maamam teeru ko amiin teral ko amiin ñëpp yéene nañ ko ndax ñëpp xam nañu taxawaayam diine lislaam yëpp a ñàkk murit yëpp a ñàkk waaye doomu aadama yee ñàkk ndax ku wone woon nit nu mu war a mel la dëgg la dëgg la waaw jërëjëf borom jërëjëf kooku mooy Talla Sylla maire Kees moom doomu mooy doxee ci màggal gi Kees ba Touba ak tànkam jërëjëf Baye Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu yónni ko ci Serigne bi ku ne xam na diggante Serigne Moustapha Sy bu Cheikh Ahmad Tidiane ak diggam ak waa Touba sëñ Malick Mbaye ñu déglu ko. salaamaaleykum wa rahmatullah booy boo ma ni kàddu yi Serigne Moustapha Sy yi ñu yëkkati mu al mustarshidin wal mustarshidat kàddoom yi mu ngi ko jëmale ci al umma al islamiyya kulliha di leen massawu lii nga xam ne moom la ñu bokk waaye ku xam falsafatal mawt xam falsafatal xayaat da nga xam ne lii ci sunna suñu borom la bokk lu kilifa rëy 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 lu mu am cër ci digganteem ak boroomam faaw mu wuy ji boroomam benn bés loolu la Serigne Moustapha Saliou def fi mu nekk nii ma nga ca barzaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Moustapha Sy yebal ak njabootam boole ñu ak Cheikh Tidiane Sarr boole ñu ak imam Papa Seck ñu dem leen ba Touba ngeen jaaleel ma kilifa ya fa nekk yëpp tàmbalee ko ci njaboot gi fi Serigne Moustapha Saliou bàyyi egg ci Serigne Modou Mbacke Abdoul Wadoud egg ci Serigne Bass Abdoul Qadir mi nga xam ne moo yor baatu kër gi mu jottali ko xalifa bi macha allah kon Serigne Moustapha Sy mu ngi jaale mboolem umma islamiya di ko jaale nag képp koo xam ne kii yaa ngi fii ci Touba doonoon njabootu Serigne Moustapha Saliou yal na yàlla yokk ay leeram ca barzak yal na ko yàlla yéegal ca barzak maamam yu tedd ya ba ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaale ñëpp ñu ngi ziar ñëpp di masaw ñëpp coono asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. bu bëggaloon ko boppam mu doon taalibeem sëñ Saliou di doomi sëñ Saliou waaye nag am fa ko sëñ Moustapha tegoon moo tax tey mu ñëw Cheikh Makhtar loo yëg. moom de Ablaye. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye lii moom. bette na. tiis la. tiis bu mag. waaye nag dañuy sant yàlla. ndax tey jii du yoonu murit moo perte. l'islam yëpp moo perte. ku xam sëñ Moustapha. ca dëggu ba. ca woy ga. wér ga. ñàkk caaxaan. xam nga ne l'islam. yoonu l'islam. perte na rawatina yoonu murit. moom nag dafa doonoon sama mag. di sama sëriñ. moog sëñ Cheikh. sëñ Saliou da leen woo ba ñu ñëw. mu leen Matar mii. seen rakk la. yéen a bokk bàyyi. kon nag lii bu amee. man du ma mën lu dul. ñëw toog. ànd ak njaboot bi. ànd ak métti bi. ba pare nag. di indi njaalu président Abdou Diouf. ndax ñëpp xam nañ président Abdou Diouf. ni mu demee woon ak sëñ Saliou. ni mu demee woon ak sëñ Moustapha. ay xarit lañu woon. sëriñ bi invité na ko fi mu am fi ñaari fan. ma ngoog. loolu ci moom laa ko mas a gisee. voilà première fois. président de la république. fanaan feneen fudul ci palais muy Touba. kon nag lépp ay cant la. sëñ Moustapha. waaw moo ko Ablaye Wade def nañu loolu. waaye Abdou président Abdou Diouf moo jëkkee mais dëgg la. waaw yow fekkee nga lépp. kon nag ñu ngi ñaan. suñu borom. tegal ko ci wetu waajuram bu tedd ba. mu taseeg maamam bu tedd ba. te loolu rafet nañ ci njott bu baax a baax. dëgg la allahumma salli ala sayyidina. jërëjëf.